nga xam ne soit mën na féete gauche wala mu féete droite ñoom dañuy xam ne ëmb bi maanaam bu dee góor la ni lay féete bu dee jigéen ni lay tëddee loolu tam maanaam te loolu sax yàgg ëmb da koy def maanaam jigéen boo xam ne ëmb na ëmbaat dana xam bu ëmbee góor ni la tëddee mu ëmbee jigéen mu tëddee nii mu ëmbaat góor mu tëddee nii mu ëmbee jigéen mu tëddeewaate nii bu ko defee loolu rek moom da ci am expérience. d'accord waaw ndax ci coono bi daf ci joué ndax léeg-léeg gis jigéen mu am doom ñu am moom de amu bi ci la gën a sonn ko bële ndax entre différence góor ak jigéen bi daf ci joué wala que par exemple kii góor maanaam bi mu ambee góor la gën a sonn ko bi mu ambee jigéen. ndax daf ci joué. waaw ëmb góor dafa kii ëmb góor moo gën a metti. d'accord parce que góor ak jigéen bokkuñu ci dara. ñu wute ci lépp. En général jigéen bu ëmbee góor lay gën a sonn bu ëmbee jigéen. d'accord suy nàmpal góor tam lay gën a sonn suy nàmpal jigéen.